asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa ji toog xaritam bii di ñëw la doon xaar pour ñu ànd wala dem seeti benn mbokk. waaye nag kii day dafa xeeb kële mu ni ko sa yére yu tilim yi nga ñëw fii bëgg ñu ànd mënuma ànd ak yow de xoolal ma li nga sol xoolal sa dàll yi lii daal mënuma ànd ak yow ñu di ma xeeb. xaritam bii nag ni ko li nga am yàllaa la ko jox man li ma am yàllaa ma ko jox ku nekk li nga am nang ci yam te sant ko yàlla. kee ni ko sa yaram ak sama yaram sax dañoo bokkul kon duñu mën a ànd. xaritam bii nag loolu metti ko mu ne ko comme duñu mën a ànd bàyyil ma dem am naa lu ma war a defi sax ma defi ko te bàyyi la daal di continuer dem yoonam. xaritam bëri nag nga xam ni daf ko xeeb daal di jóg dem moom it waaye nag mu ngi xalaat mu ni man de jaadootul sax may ànd ak sama xarit bi nga xam ni amul dara solo lu baax. kii nag mu ni man de sama xarit bi bett na ma amu àdduna jay na ko lool. kii toog nag koo xam ni day yàlluwaan di sàkku ndimbal lim bëgg lépp buñ ko yaakaar ci doomu aadama yi. xarit bii nag agsi na ci palaasu liggéeyukaayam moom day ab maçon la di liggéey ngoon gu jot dana am 4 téeméer yuñ ko mën a fay. mbokk yi liggéey bépp a baax boo mën a amee sutura rek te alal ja leew baax na lenn rek moo baaxul muy fen ak sàcc. xarit bii nag moom am na liggéey bu baax weer wu jot dana am lu bare ci xaalis waaye nag liggéey na ba pare ranger ay bagages am teg daal di jël yéreem sol war a génn. xarit bii nag liggéey na ba noppi waaye amul fu mu jëm ndax kenn rek la amoon. to meeg nag beneen xarit ba agsi ci bérébu jëndeekaayu yére jënd ay yéreem yi muy noosee comme moom nooseur la génne xaalisam fay ginnaaw ba nag ci la jël mbuusam war a génn dem nag. waaye nag ca suba sa ñaari xarit yi am na fu ñu daje. xarit bii di liggéey maçon di am ngoon gu jot 4 téeméer daje naa kii di yalwaan mu yërëm ko lool xolam tooy mu toog waxtaan ak moom dalal xel mi jël dara daal di koy sarax te yàlla rek tax. xarit bële nag ni waaw sama xarit bi nga xam ni moom amul dara man ma koy xeeb bés bu yàlla sàkk te sax moom maçon la amul dara waaye nag mi ngi def te yàlla tax man mii nga xam ne sama liggéey baax na lool di am xaalis bu bari di jël sama alal rek di yàq te defuma dara te yàlla tax man day lii doy na waar. kon nag yéen mbokk jullit yi bul gis kenn nga xeeb ko ci melokaanam wala ci ay yéreem ndax man ngaa xeeb nit te fekk mu gën la ci kanamu yàlla bu ëllëgee yawmal qiyaamati. kon yéen ñi am alal pour ngeen gën fii ci àdduna gën ëllëg yawmal qiyaam la leen yàlla may wërsëgal leen ci faaw ngeen ciy dimbale ñi leen tane te bu leen xeeb kenn ndax ki gën mooy ki gën a ragal yàlla. yal na nu yàlla defal jàmmi àdduna defal ñu jàmmi yawmal qiyaam defal ñu tawfiq defal ko mboolem jullit. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.